mune motax yow jigenu julit bi bala ngay aspirer wu nek une femme politicienne digne de ce nom né natal sa bop ci 10 mudir mune natal sa bop ci nek muslimante ya am connotation musulmane bu nekkon da nga ne jigen nangam jigen nangam jigen nang kenn lu sonal alcorane alcorane amna fulle ba ku ma gemul do ko lan mais kilo bi nga waxe femme musulmane ci nga am connotation bu la yalla accordé motax bala ngay dem ci lenen lo xamne penc mi moko la ne natal sa bop ci accord bi nga signé yalla ci nek muslimate moy julit bu mu la woor ne sa ashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah werna mune natal sa bop tamit ci nek mu'minate da dañu wax ne julit moy ki ne man julit la ma ngi julli ma ngi japp ma ngi nangam mune way bon da sopp ci mu'minat moy ku sérieux xamulone ko manul julli do jité ken parce que julli dafa sérieux connotation sérénité ci julli lañ koy xolé motax bu fekké sérénité bobu amul ci yow li nga digalé sa borom fo demati ñu jox lako ne yaay maire bi yaay conseiller bi yaay nangam bu sérieux démé rek lepp tox mune na tal sa bop tam ci sadihat coalition deug la mais c'est la réunion de toutes les personnes de valeur motax bul nangumuk nek ci biir marxala ben groupe bo xamné limay faral do yaay doon pion ni do bi bu tayé nga ne xamalem xoli wa positif luñu nar bu suba nga ne xamalem xoli wa keur mali gapp luñu nar bu suba nga ne xamalem yindu ji wa pion yaay kan te deug bi yalla moko mom ba parti bi mom ko mune benen bi il faut nga nek sabirat aji muñ mang kay waxtan ak kéro sama borom ko mané ko jigen yi tax duñu percer ci langue politique moy goor mo lay encourager mais jigen lay décourager go mana yow am nga aptitude nek malaise dé non yow yow kay dugal ci liste yi rek jang nga nangam nga ngi mais sama romu jigen ni yow moy tok rek sen na ci buntu mairie ba ñaari fan ñett mën na am sa da ngay xol noy no parce que le budget sénégal lambda bu nek mëna am man nga ñew sané damay xol ci budget bi nu muy démé lan moy budget de fonctionnement lan moy investissement yeen moy branche yi nga xamné non lañ ko alloué ñu gis la ngay dem di ñew sa benn morom jigen moy dem way gis ngeen diw mom de xam naan mairie bé saf nako indil la ay étiquette tout mal la préjugé la dekkal la fo dekkul nga tottu tottor doto dematti xam nga lu tax coalition yewi askan bi beuri ay meres beuri ay conseiller municipal beuri ay ño xamanteni dañ nonu député beuri ño xamanteni dañ waxu ju fecca palais ba moy dañu dokk ben cadeau indestructible kenn du len korom parce que c'est la coalition des cœurs kon yow jigen bi aspirer wu nek femme musulmane et politique natal sa bop ba fofu mune ko natal sa bop nak ci ngeum parce que nit nak lu muy dugg la ci engagement gis nañ na ren campagne bi tatu yu bari wul de musso yu tagal bari wul de sabar yu bari wul de parce que instant bi ke ñi nga xamne loolu ñu mindi def boba la coalition parfaite ñom ñu ngi dugg ci biir nit ñi parce que nit xolam ngay voter lo mais do voter lo jëmam ta xol dang koy labat xol dang koy labat ta ki ngay labat dang koy wax luy embellir ay alvéol ta bañ ñëwé dañu am vision bu limpide avec des personnes de haute noblesse et des femmes de haute facture motax ñu mëna am li ñu am mune natal sa bop ci khafizina furujahumul khafizat parce que bul faté na yow jigéenu julit dafa am ku taxaw won au seuil de tes principes né la dañ la wax xamna fi buyuti kunna wala tabarruna tabarrujal jahilin ci ula fi lañ la dëj ci kër gi
mais kagn la won kagn nañ dëg jigen ci kër gi bi jigen jëlé ay sabaram jël avion dem tassu ji bobu lañ ko dëjé ci kër gi bi jigen makiyé wo ba melni ko ni mu ni ko neex def tabarujul jahilatul ula sinap sanni États-Unis sanni France sanni Espagne bobu lañ ko dëjé ci kër gi wa est-ce que ñooñ bu fekké ño mëna am fit jël seeni tam ak seeni ndënd jël avion yi naw pour tas di beeri fil awna est-ce que kon jigen ñi nga xamné ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah mo leen ñox duñu ñew nekk ci langue politique bi pour améliorer la situation parce que yow jigenu julli buul faté né bi nga la ta ñew ci pench olof ñu lay wax ay parité ba ñenn ñi nga xamné seen xam xam dafa sak ñu ñew la né ah kon tay bu ba toggé tay ciép bu suba sama borom kër mom na togg ñankatam bi mais xamuñu lu xew mais yalla mu lay bayilo xel né yow mi nga xamné yow la yaakaar ci inni jahil fil ardi khalifa bu ko baye goor parce man xawma goor xawma jigen innal muslimin la xam wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat wal khanitin wal khanitat was sadihin was sadihat والصابرين والصابرات والعاشقين والحاشحات والمتصدحين والمتصدخات والسائمين والسائمات والقافزين فروجهم والخافزات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أخذ الله لهم مغفرة واجرا عظيما كون بنتمي سوكو جوليت بوغور نيكي مير جيسو جوليت بو جيجين مو نيك ميرس ادنا بي دا فاي دوخ بنتمي bu ko gëm goor bu gëm yalla te sérieux nekké ci bop municipalité bi gessu gi jigen bu ko gëna gëm yalla nan kan kess ki momuñu ko aduna bi da fay dox penc mi su ko ko xamne man na muñ jafé jafé parce que politique du gâteau sur le plat du omelette buñu def fromage gruyère patate chaude la kon da ngay muñ jafé jafé yi ta xamne banallahu lil ahyari baytan sama umuhum wa khitanuhu ahzan wa khala lahum inna miftaha babikum as-sabr mel bi na ñu wone patrimoineam de yeen monsieur le maire mi nga xamanteni ni fi la doon def ni suñu revue de presse dañ lay demat pour xol sa degré iman waye yalla neena bul faalé liñ nan xalé li wax lay da ngay maye pact bi xamne banallahu lil ahyari baytan neena ñi muñ ta man rek man yalla tax dama len duggal ci neeg bo xamne dafa xat ñu xol plafond muy ay jafé jafé xol mir muy ay def ay difficulté mune yalla li nak mune inna miftaha babikum as-sabr mais fam ñu lay tuut ya fam di ah merde mom ha ala du geji way gi la dekkon tabax fi legi ñetti étage ni ah ki madame le maire ha madame le maire mi nga xamanteni ñetti xartum la amon ta tay ji fimne ni galu jesner la am ki mat na set da ngay muñ jafé jafé parce que amna ko xamna li seul mustapha di wax ne su lekke ñamu batu ñep ma nga muñ sa beut bi suufa ngi si munew wal khafizina furujahum wal khafizat والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أخذ الله لهم مغفرة وأجرا عظيما إن بوما ريسبكت لي لي مام ريسبكت ما لي مام نينا خامنا نا تيرو مير بي بول بول بومو تاخ نغا فاتنا جامو يالا نغا كون والذاكرين الله كثيرا والذاكرات مون بوبا نغا خامنا نا نياك نانغول يالا كافي داق akhad Allah lahum mahfiratan wa ajran azima ñu gis la ngay am premier mandat ci yewi askan bi di am deuxième mandat ci yewi askan bi di am troisième mandat ci yewi askan bi ba xey ñu le président de la république de toute la coalition deug no la ko mune yalla mais jigen bi nga bëgg orienter mu dem ci vie politique mom bas boy déclarer candidature da am parrainage mune paré nako bu yag
joxna ko 6000 sisters Francis accessoire mune kon yow yel ngay paré né jigéenu julit dans le champ politique mune ka na gessu ñima paré né won ñom sayyidatna Aïcha paré né ko won ñom sayyidatna Khadija paré né ko won ñom sayyidatna Fatima paré né ko won suñu mam yi nga xamantene ño fi nek tay Sénégal ñom mam Kumba Ndoye paré né ko ñom soxna Asukan paré né ko ñom mam Diara Bousso paré né ko bép jigen bo xamné rek diñ de sa nom mune xana da nga xamul khat aflahal mu'minu ku bindil page bobu diñ fa fekk ay contingent wu parrain mune ko way so bëggé gagner demal ci les grands électeurs so bëggé gagner demal ci les grands électeurs mune ko kan la fay fekk mune ko diñ fa fekk ko xamné allazinahum fi salatihim anshahum meli ba fukku len budget ba titelu len parce que dañ doon dund demb tay so gañu kon dañuy def budget bob mu nek budget baytul mal ba ko xamantene ni yalla orienté ci wërsegam du ci jot mune ko jëlal tamit benen grand électeur bo xamné allazinahum anillahi muhnidun nekkuñu sa meli ba di tatchu ñew conseil municipal de Chinam defa sa ciub bu baax muy watatu nga musul fasiyene tatti monsieur le maire fa nga yam da ngay orienter sa bop si tay damay wax kérok né un leader c'est pas une mais ça s'acquiert ñi fi tok tay buma joomu ñu nek ay mères nek ay conseil municipal demb ci ñetti fan avant lool do ñu ko won gëm mais le destin divin yalla du ko tindi kon tay bo ñëw ba yalla jox la drapeau bobu jox la marxala bobu mais orienté wul mais man may madame le maire rek man la man lañ fa deuxième adjointe au maire man may nangam yow xamoo luy budget xamoo nu ñuy lire budget xamoo lan moy rôle conseiller municipal fi mel ni conseiller fo nañ ne monsieur le maire préparal de conseil yi ma gis ni dañu toone bouquet dañuy fay ko trésor de dama ci am sama ñuma mëna toñ ñu ñëw ni ma conseil lu muy fayeku mané nga xana deug ak sincérité courage dans le conseil di fayeku parce que bo xamé sa bop nga xamné askan bi ñola fay parce que da nga porte ji sen jaxlé ci dundu da nga porte ci sen jaxlé ci wër da nga porte ci sen jaxlé ci social kon ñooñu buñ né alhamdullahi rabbil alamin jeureu jeufa monsieur le maire nga xamna fay nañ la mu né xolal benen grand électeur bo xamné wala zinahum fi zakati fa'ilun budget social bi du kumba am ndey kumba amul bay dañ koy tek mu nek 100 nangam million ñu tek fa ku melni suffisité nga yaa chef de service bi ñu ne ki dafa demandé pour dem dafa ji radio thorax wala tankam dafa dam mu ne xarama laaj mel ki ñoo andol ki mom voté luñu won budget social du pour lolu mu mu politique bi ci buntu mairie bi lay yem direction yi pour askan bi la parce que ya wote ne jox leen ma liggéey dekk bi so la mako joxe dina def nangam dina def nangam dina def nangam nga jakkalu so wujju bo bu la woné mo ngi don kepp xorom di tal gaz di yaxa courant bi di nangam do fi amé waye nga la salam aleikum aleikum salam ñu la budget social nga nan est ce que ñu lañ voté lool wala nga xey rek ñu ne monsieur le maire nga tecc sey bout ta ya ne wal parena dem keur imam bi la ah ñi de moy association des imams mu la ñaanale bakhara ba ali imran nga faru nga de amin ya rabbil alamin ñi de ma chef de cabinet ah ki de mom borom ginaaw la de demal seti ko ñi de ma nga ne ñi de ay handicapé lañ ñi de ma ñu ne ñi de moy association des femmes nangam ak nangam nga ñooñu ñepp ziar nga ziaral tek ñoom mën na am sax ñu leen jogu omu wa ñu ñew xey bande la ñu né monsieur le maire association des veuves du Sénégal ñu né sen non franchement nak luñu xalé parce que jëluguma ay audience foko tek maire bi pour askan bi la
waxtaan sama monsieur le maire fan ngeen mané xam nga lu gëna mëna énerver doomu adam moy ku bindu tontu won di ngeen jot témer demande fuk ak juroom ñet mais ki la wax né dama bëgg nana nek nana ji dañ ko jëmbatagul saxagul waye bu saxé dinañ la wo xélam dal ki wax né man ka dama am opération buma wara nangam guater la pathologie colonel nangam nangam ah ñun ka dañuy sogo tok nek ci état des lieux way jot nañ sa fièvre ñu ci compatir mais bëss bo xamantene ne gis nañ ne budget bi taxaw na ba nga mën sé am dinañ la wo xélam dal waye jël rek bind signé pagné des oubliés ngeen baama dama xaw am déformation professionnelle kon da fay am lo xamantene ni yow jigéenu julit bi li la l'islam gal ci sa dundu mon la mère bi gal ci sa dundu makro la ak miniature mune wante nak lutax li yépp yalla tek lako wax la fi nga wara jaar outal la entourage outal la ñudul fokk outal la ñu sérieux outal la ño xamantene ni jamono fukul leen outal la ño xamne sañ sew ñu outal la ño xamantene ni daf la woor ne buñu jappé ci li ubbil yalla ay jaamam wa yow lutax nga laj ñi fi laj ñep ay jigéenu julit lañ di fi lañ bokk ci religion bi kon kay ñaara am da nga wacc sa and xoli and bo xamne borom tok ñata mat ko seuk ta lolu li la koy may moy manque de courage et de volonté parce que amna ko and monsieur le maire na fo ne maire da kay jox ay chèque de nga ñeu commence ah monsieur le maire kay ñu kay li ken xamuko li xamna boko bindé lu tontu bo waxé li mëna la mekk la jël audience ki dal mom xara waye man nima defon bañu fal ko bu sub yalla dal dëkk bi yëpp duñ ko falati mais toxtel mo ko man tacha amna ko xamné bi koy yaayam bi yalla rëddé lolu nekk ci biiru yaayam yalla téléphoné wul yaam nan kan ki bës bu démé ba 20 ans day nekk mairesse day nekk conseil municipal guédja way day nekk nangam nangam non yalla mo jël malakout yaam sédd ko ko neex kil preuve ou kil neige bu né kun nak fa yakun day nekk kon courage ngay am ak détermination nga avancer mune bi ci dess la koy tax nga am contrat moy que interpersonnel ay xex yo xamné crypto personnel la ño xamné ci politique bi campagne lañ leblé won bok bu ñëw ci mairie lañ koy fayako bu ñëw commission du ko fi falo commission santé mo dédé légui na ñetti commission moy xëccio bi social santé ak domaine parce que ñun dañu fone social bi dañ koy jël mu nekk sen alalu ko papa ñen ñu fogné domaine bi dañ la ci dëkkal sen famille sen askan bañu jeex té lolu du haya wasila la parce que maire bi tank loxo no bakin baat beut gemmañ la ñaar la ci am ñaari nopp ñaari tank ak ñaari loxo li tax ñu nan kan togal nga am un conseiller municipal wala nga am un bureau municipal moy limu xamul ñoo ñu wax ko ko ta mu seriya mu ne bi ci dess moy guerre de positionnement coalition bu tass lolo ko tass ñuy rew ñoo 8h ba 22h pour fal ben nit mais une coalition digne de ce nom dañuy dundé dogu ndawal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax mo tok ci lay goudi sahaba yi yeb tim ko mu laal ben dogu ndawal ne Abou Bakar mo ci yeñ Abou Bakar ne Ousmane mo ci yeñ Ousmane ne Omar ci yeñ Omar ne Aliou mo ci Aliou ne li da sang bi dom moko yeyo bu del wacca mer ba bu lolou duko jarti kon genn positionnement yoy day tadel liggey dom adam mune bi ci dess nak kala na nam dang fay ne nit da ngay nek ci prédisposition requise yo xamantene mo lay permettre chise buñ la ci tege nga mat ko seuk mais xëccio lo xamne wona na umu khayri mi momako dakk momako gëna mën momako bëna def ta askan bi mom lañu andal nga la dafi amé ñaar mo fay nek nga xey ñé ko mu jëlal la xol bu bon xol bu gën gënal la kiñaan ki ñaan bi jëlal la jalousie bu démesurée jalousie bobu jëlal la nga dem ci kër karam waxo nan kan defal maka bu xey sa mère ba bu ñu ko gis tole do tok ñun jigen ñi la def ta ay jigen jitt la moy na dafa am lo xamne nak moy mesure d'accompagnement bi and ak la femme musulmane dans le champ politique mu ne bi ci jëk moy li ñu waxon sank nga nek une vraie leader
té n'est pas leader ki veut té leader du ko jang touba leader du ko jang anglais leader du ko mokal alcorane leader moy ko xamné c'est une personne digne de ce nom yaay ko tu gette ci abbi sa bu ko defé mu wow am goût rafet mu tak ko ci keuyitam yu rafet leader sa jaayu gette ci abba maçon bi bu jëlé tabaxam bi amel bu ko do mëna ki raxam bi rafet na leader la ci tiaraxam bo kon tay duñu jël rek ne ki mo jang ki me nit ñett mo am ku jangata mënul ku jangata taliwul ku talita jangul ku xam ta ligéyo ko xamna yalla mo la jox nak ilahiya ngay def di dinta kenn du ci man dara ta pourtant buñ la né li alif la nga né dédé xawmako buñ la li abc la nga dédé xawmako parce que prédisposition requise la nit mo koy accepter doomu adam mune motal leader bob il faut nga am courage meres la conseiller municipal la comme présidente commission la chef de service social bi la nangam nangam ku jita ñet nit rek leader nga mais courage mo koy accompagner volonté de bien faire mo koy accompagner nek une femme inspirante mo koy accompagner dañu faral di wax ne yeen sa nga ne man diw sama idole la man diw ni mom la bëgg mel on t'a pas demandé d'être comme elle on t'a demandé de prendre les choses importantes en elle nga def ko sa personnalité motax y a pas ay femme yo xamné ay idole mais y a des femmes inspirantes ci sen bir inspiration bobu ngay nek une femme baromètre de la famille une femme miroir de cette société qui reflète une société modèle à l'image de l'aspiration de l'islam mune bi ci dess il faut nga am nek ko déterminante waye tout fi yow buñ né ci coalition bi nga bok nga xey jekki jël suñuy debas yobul ku né amna ño xamné bokkuñu ci coalition c'est des top dans une coalition moy seen parti amul vision amuñu xam xam gisunu nit ñi ko wara taxawé ñu yoni kenn né ko wa pur yi ak wa yew askan bi ak ñom mastef yi non ñom dañu jang ñom dañu am kilifa ñom amal edara fa nek ñom khalifa sall ñom no fa nek ñu la demal nga wota dem ñetti rew ñoo jël suñu vision yobbu jël suñu ay idéologie yobbu mais bo démé do fa tékké parce que alalu sacc lay doon ben ñu doon la ba ngay bëgg dé wala rek do ko jariñu mune benen bi il faut nga nek ku am audace une mairesse mom une conseiller municipal da fay am audace du ko tek ci indiscipline da fay am audace du ko tek ci ñak jikko da fay am audace du ko tek ci manque de respect parce que l'audace ça accompagne la personnalité de la femme musulmane mune gis nañ fi ay femmes yo xamné une fille de vrai leader so jëlé sur le plan international ding fa fekk premier ministre anglais Margaret Thatcher ñooñu dañu marqué sen époque di nga dem ci chancelier allemand fekk fa Angela Merkel ñun dañu marqué sen époque ak ñeneen mais ñoo fi Sénégal ay femmes leader yuñ lay joxoñ yo xamné ba ila yawmina haza mëno du ci ñom baram Anna Caroline Diop Bumbu c'est des femmes inspirantes parce que inspiration politique bi nga am mom nga soxla mën na am sa soxla wala nem ci ñom mais politique ngay waxtane ñu nek ay femmes inspirantes dans le champ politique nga jël ci ñom lañu defone ba fiñ tégon sen tank ba ñomal politique bi yow mi ñew bel nga xol liñ doon jariñ sen ñoñ nga jariñ ka génération bi tay pour nga ñomal sa politique Anna Fatoumata Kakh bu jur bel Anna Mamtoulaye Diène Anna Adi Aram Diène ça c'est de l'audace une femme députée bu ñew ñu naan je suis né mune ma xawma je suis né dé Adi Aram Diène la tuddu dekk Dakar nangam motax lutax ñu permettre assemblée nationale ñuy wax olof c'est grâce à cette dame détermination mako ko may engagement fulla ak jomul bëgg limu mom mais buñu ñëwé tay on a eu des femmes ministres des femmes premier ministres Ani Mam Madior Boy, une femme très douce, très éloquente, inspirante. Kenn ku nek fo bëgg mel demb rek. Lo bëgg mel tay amna ko melone demb. Xolal ni mu melone. Nga accordé ka ak say besoin pour nga melni mom. Ana Aminata Touré. C'est des femmes exemplaires parce que jigéenu julit lañ ta def nañ fi lo xamné ci langue politique bi suñ ci xolé aussi avancer. Mais on a une grande dame.
une dame de haute noblesse soxna ay dem wuj nga gis que mu nek une dame spirituellement forte, une dame intellectuellement bien formée, une dame moralement valable et socialement utile. Lolu lañuy doyé la femme musulmane dans le champ politique. Nekkal une dame bo xamné boudé musulmane kenn dou lako dakk parce que mairie bi keuyit yi la, bureau bi, signature bi, cachet bi, mais so délousé la xamal né ana muslima tayyibatun salihatun kashadiratun tayyiba yakhruju nabatuhu bi iznillah. Nekkal une femme intellectuellement bien formée parce que do dem ci ci bir municipalité bi ñu indi di def conseil municipal ñu jox le budget ngay waxtane nada di ñu jaay ci marché bi ak banana bi bi nga romb dafa am lu fi indi te serigne cheikh mo wax ne li ñu waxane n'est pas forcément absent de culture mais les éléments d'une culture dont on ne sait plus sont aussi un signe inquiétant de l'ignorance motax jang da fay nek fanta mais nekkal ko xamne moralement valable kuy jitu da ngay jitu jikko une personnalité bo xamne da ngay nek une femme digne de loge mune way socialement utile motax ñu yebal len ci mairie pour ngeen mëna yéwé askan bi mune fiñuy tëjë nak moy après tout cela lan la jigéenu julli incarnation bi mu am ci vision bi ko yalla jox ci marxala bi ko yalla tek mom lan lañuy xaar ci mom ci politique tu dar lu mu sang politique ba mu set toccami ko ba mu clair simmi yeeram ba mu salon demb ba ñepp ne accam mu solo ko yere bu bes parce que politique nak demb dañ ko waxon sa paye pollution la yow fexel ba yow mi nga xamne yaay la femme musulmane et politique jëlal pewum bam nga def ko une politique de purification ta moy lu lendeum nga leral ko lu jubul nga jubal ko lu deung nga job joyantiko parce que fofu lañ lay xaar mu ne ko fexel ba politique mbubu o bi mu salon di ordure ko ene mi pour ay kon la yow li nga yaxu parti bi nga xamantene ñi ci nek nangam muy ordure malit mu ne fexel ba yow mi inspirer femme musulmane def ko de l'ordure jaaru bi nga tak muy jaaru or boko tekke do ko denc ci kleenex dang koy denc ci coffre pour beus boko soxla waté mu ne politique dañ ko solo lol elle bo xamné lobby la coalition bo xamanteni ni dañu ñak pexé and waye bu joxé ci joté kenn ku nekk na do ko fi amé mu nekk lobby néna yow fekk ba def ko une politique de loyauté kenn ku nekk lo am sédd ke sa morom mu nekk fexé na ba politique yi bi mu amone mu nekk intérêt général yow nga bëgg ñew def ko intérêt personnel néna yow mi aspirer femme musulmane et politique def ko intérêt personnel général pour ñëpp parce que du pour yow rek ndax lool tañu tuddu coalition mu ne bi ci dess té bi nga xamné mo nekk ci politique bubu trahison la woon bokk ci yow légui minimum transhumé bokk ci yow légui 8h ma transhumé jël sama kër yobul ko borom mais def ko politique de tolérance té moy coalition bi kenn ku nekk da nga am sa idéologie mais kenn ku nekk bu fekk continuer da nga yewu sa kër morom kenn ku nekk wala jikko kon il faut se construire tolérer mu ne bi ci dess ignorance bi nek ci politique ba ñepp ñi di ñew di taccu ñi di xulo ñi di créper les chignons ñi nan do mako dakk ñi yobul ko karam mako baña liggéey la li nga xey faatu néna def ko politique bo xamanté day nek intelligence parce que nak dañ la joxol l'islam la de se réaliser physiquement et moralement bobu sous la lumière appel truchement d'un enseignement supérieur dañ la wax un système éducatif religieux culturel social et politique qui réconcilie l'homme avec lui-même avec Dieu en lui restituant son appartenance à la citoyenneté interuniverselle. Mon c'est l'âme avec son inclination au sacré. C'est l'intelligence avec sa soif de découverte. C'est le corps humain avec ses besoins perpétuels en éléments nutritifs capable de séduire son auditoire. Mon école intelligente, l'année d'hier, l'année que c'est politique. Mon école petite escure, mais que le perso interpersonnel règle le monde. N'y a-t-il pas quoi à son égard? Que c'est table, table de mon école, mon gène, qu'elle ne connaît qu'à sa mort. Mon école d'être comme mon école. Quiétude sociale. Ta moy wa pastif dugante ak wa puy dugante ak wa taxawu Dakar dugante ak mouvement yi ñu and ben mburu ak son mune bi ci dess uwam usurpation la woon kenn ku nek sa vision morom ngay sacc def ko plagier ko
néna kon na nek politique d'unité mais mu nek l'unité des cœurs l'unité des forces l'unité des pensées pour ngeen nek ay ay femme digne de loge mu ne bi ci dess iba na nek lu interne intrinsèque baña nek lo xamné da fay nek ben énergie bo xamné c'est exclusif kon cette femme musulmane liñ lay xaré ci politique bi moy ma ambelir ko ba mu nek à l'image de ton créateur yakar na suñu kilifa yi duñ leen téelu yag parce que nak sagal ñu rek motax ñu ñew tok mais ku ne xam na né conférence pour yi bari na liñu jéxal rek moy xana nahmusu billah min sharri al-kuffar wa min sharri an-nasara wa min sharri as-salatin wa min wazirin wa jinnin summa dhi qadim فم وعين وعين وشياطين وزالم ومنافح وزي حسد ومن تفشى خيا الرحمن المجيد من النسارى ومن قفوا ترحهم يا الله يا حي يا من حال ادحوني اني دحوتك زاحوا في الفرز بيدي يا جاء الى الحال بين الكاف والنون ديغنت الكاف بوب اك نون بي يالا تي يالا دوجل تي كواليسيون يوي اسكان بي ديغنت الكاف بوب اك نون بي yalla ci yalla duggal mbibitu yewi askan bi digante kaf bobu ak ñoom bobu yalla ci yalla def bo suñu futur président de la république nek un président de yewi askan bi kon wa akhiru dakhwana alhamdulillah wa salamu alaykum wa rahmatullah bonu jox on la safia du 6 heures bonu jox sax la safia du 6 heures bonu jox ci terme nga développer La femme musulmane et politique, ça coule un gomba. Sur la société du Cité, ça va être un grand solo. Wa ñu ngi jaajeufal ñep di nuyu suñu responsable bi di doga ex suñu idole yakarna kep kuy jigen di politique ba nga roy ci mom soxna ci suma magge ni yow la bëgg mel ñoo ngi leen di nuyu yeen ñep di leen ziar man nak mënuma wax séré la dégguma wolof mais ñu ngi commencé nuyo bi ci le premier magistrat de la ville suñu maire ahmed aydara cherif karara di ñaan yeen bi yalla na dis bani gan mais yalla na la ko yalla téñal loolu lañ lay ñaanal di ñaan nga jignu ñu jig la barke yonent bi buñ ci joggé dañ ci tek suñu maire honoraire wax deug yalla depuis bañu sossé wajé conférence bék légui gis nañ jappalem gis nañ taxawayam ñu ngi la ci remercier bu baax jigéenu yewi askanu département de guédiaway ñepp bék nañ ci yeen ñoñu tok ñu ngi leen di ñaanal fi ngeen bëgg yegg ci seen politique yalla dafa yalla yeggalé barké yonent bi mais nak duma faté sama conférencière bu ñaawul bi dafa na tay ñepp bëgg nañu liñu fi dégg buñu ko jëfé kenn duñu jëppi liñu déglu fi tay tataan ko fi buñ ko jëfé kenn duñu jëppi way nañ leen ko jëfé way mënuma wax nak té remercier wuma jigéenu yew askami département de guédiaway duma bayyi kenn gisuma ku noppalu ñepp andando di daw lu ne ñu def ko ba bës bi melni tay kenn ku ne yene won nga sax bës bi ëpp ni mais conférence yi ño bari kenn ku nekk di dem fi dem fi dem fi non la démé mais ñun ñepp yene wuñ nañ mo ëpp li mais li nak dañ koy santé yalla parce que nit woté né té amo li kon bo woté am li santal yalla tay ñaan mu dolli di sante la jeunesse duma len faté ndax fuñu gesso gis nañ leen ngeen ñew jappaléñu bu len neexon du len ci fek mais chaque jour ñu may wo téléphone tata fo bëgguñu japp lo bëgguñu défé ko vraiment ñu ngi leen di remercier di leen ñaanal ay xalé yu ndaw ngeen mais fi maire yi tok tay ñu ngi leen di ñaanal ëlëk ngeen tok fi yel tamit té mu and ak wër né da fay sandi xéer bal na la buma ci joggé aussi il faut ma sante adjaratu njeme bar ma sœur merci beaucoup
merci ci conseil man duma politicien ñun duñu politicien mais mom machallah politicien la mok sama ñom yaay don and mu nek jeunesse socialiste donc conseil bu ma jox rek dama ci taxaw te buma ci taxawé dama ci gis résultat damay faral di jokk ak ñom mom ak adja daba may mom tamil yag na politique man suma xamul damay laaj ñi xam lolu ñuma xamal ma boole ak lama xamone pour mëna avancer merci beaucoup ma ngi leen di gërëm di leen sante mes sœurs wante tamil nak di sante suñu mères suñu dom Khadija Mayeko kune bëgg na jur dom ci melni yow machallah yalla yalla laf ciat yalla yalla égalé yalla nga égalé sa sabo barké yonent bi ba faté wu ma kenn bala ñu ma méré ah faté na madame la mère Aminata Kanté wu koku waruma ko wana faté koku ci groupe bi la nek di and ak ñun di yëkëté ak ñun di dorando ak ñun wax dëgg yalla outé waru wona tax ma faté ko ma ngi koy jéggulu bu baaxa baax Aminata Kanté vraiment zéro faute mom wonon ni ñi né mère la Aminata soko owé joto ko sax mo lay rappelé jafé na ci mère dé jafé na ci dé yalla nako yalla défal jamm waaw Ahmed Kourouma mi nak suñu chamagn bu ñaawul bi moko représenté ñu ngi lay jaajeufal bu baaxa baaxa baax inshallah mais mënuma jéxal té nuyuma nak sama task force jigéenu puri ñoo joggé ban national task force national def sen délégation ñew soutenir ci sen membre task force amna solo lol contane nañ ci lol yalna yalla fay yiw li ngeen di wut sen outil kalifa yalna nuko yalla defal ñu bokk ko ñun ñep barke yonent bi j'espère que faté wu ma dara wa président Malick Gakou dang ci xër rek mom la ñaka ñaanal xamnañ ne na ci xolam yalna ko yalla defal mom la ñaka ñaanal kon nak ñu ngi remercier ñep jangakat yu ñaawul yi ñi ñi tagal yonent bi di ma taggal Serigne Babacar Sy ñu ngi leen di sante di leen gëreum yalla na yalla def jamm inshallah wa kon bo comme ñom dañu yakamti tayir ko naté duma la faté monsieur Malick Gakou dañu bëgg nga taxaw ci suñu recours bi taxawal ci suñu recours bi ño gagné waxal ca kaw ñepp xam nañ né ño gagné ñu bu ko fokati yow nak yow dañ ci yaakar tax yow yaay suñu papa ci kaw taxawul ci suñu recours bi amet denk nañ lako taxaw len ci suñu recours bi lool rek lañ len di denk lool mom su ngeen ñuko defale def ngeen lepp ñu ngi len di jéggulu di len ñaanal di wax ne ah yalla nañ ko fekk ay deweni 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 contane nañ jëre ngeen jëf